asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki téléspectateurs yi am nañ mbégte bu baax a baax ànd ak yéen fas yéene soobu nag ci liggéey bu tedd bi nga xam ni dañ koy defal Serigne Touba waaye jaare ko ci toori Xelkom yoo xam ni Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Saliou Mbacke moo koy taxawu noonu ngeen ko gisee mbokki taalibe yi bi waxtu 11h jàpp mi di jotee. Gis ngeen ko noonu ndaw ñaa ngi tàmbalee waajal nag fas yéene jublu fële nga xam ni mooy Xelkom mbokk yi noo ànd ak ay ndaw yu am solo yoo xam ni ñu ngi bàyyi ko ci ay dëkk yu wuute am ci ay gox yu bare bari fas yéene jublu fële nga xam ne mooy Xelkom ci daara jooju nga xam ni Serigne Cheikh Saliou Mbacke moo ko sanc muy daaray Jazbu noonu ngeen ko gisee ñu àndandoo di dem ci fi nga xamante ne mooy yoon wi. fas yéene dëgmal dëkk bu tedd boobu nga xam ne mooy Xelkom waaye fas yéene ànd ak yéen ci lépp loo xam ne mooy liggéey bi alhamdulilahi rabbil alamin mbokk yi noonu ngeen ko gisee daal dinañuy agsi nag ci tool yi nga xamante ne mooy Xelkom noonu ngeen ko gisee macha allah mbokki taalibe yi ñoom ñëpp kenn ku nekk am mbégte waaye kenn ku nekk am cawarteeg fas yéene bi ñu agsee nag ci ngoon gi noonu ngeen ko gisee mbokki taalibe yi xam ngeen ni dañuy namm Xelkom comme ni ñuy nammee sa mbokkum taalibe daal di nañuy daw daal di jubal ci tool yi dem amal li nga xam ne mooy ngontum guur yàlla mu dëgër lool ba ni nga xam ne noonu la jant bi sooyee ñu door a ñibbisiwaat ci kër gi. waa kay jërë ngeen jëf mbokk yi gis ngeen ko bi ñu xëyee noonu suba teel mbokk yaa ngi noonu tàmbalee nag préparé fas yéene nag dugg ci tool yi dem xam ngeen ni ko wax góob wax li nga xam ni mooy dajale dugub ji noonu ngeen ko gisee daal di koy yenu ci bopp yi daal di koy yóbbu fële nga xam ne nag fa lañ koy dajale te mooy jaag bi macha allah nga gis ko noonu mbokk taalibe yi ñii ngi dagg ñii ngi yenu kenn ku nekk rek fexe fu mu jàpp ba liggéey bi jàkk incha allahu taala niñ ko fas yéene defe rek bu ñu demee ba ca kanam lépp loo xamante ni mooy ay reportage yoo xam ne jëwriñ yi def nañ ko danañ fas yéene ànd ak yéen ci loolu nga xamante ni mooy liggéey bu tedd boobu nga xam ni moo fa am kon mbokk yi mën nañoo daal di ànd ak yéen rek bu ñu demee ba ca kanam danañ amal ay réaction yu am solo yoo xam ni yenn ci jëwriñ yi nga xam ne ànd nañu ak ñoom danañ ko fa amal kàddu yooyu kàddu yu am solo la kon ñu bàyyi leen ngeen déglu kàddu yooyu. jërë ngeen jëfat mbokk yi ñu leen ziaraat bu baax a baax ci ànd bi nga xam ne yéen a koy ànd ak seen télévision nga xam ne moo di Guédé TV ba tey nag ñu ngi des ak yéen ci liggéey bi nga xam ne que ni nag moo di toolu Xelkom yi ñu ngi fii ba tey nag si jàkk bi dañ daal di gis benn jëwriñ daal di koy dégg suñu micro daal di fas yéene waxtaan ak moom jëwriñ ni ngi lay nuyu baax di la ziar. bismil xadimi barki borom Touba barki Sidi Ibrahim ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar te di leen jox seen wàccuwaay di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi la te ànd ko wér naka noonu lañ koy jaaree si Amdi Khady Fall mu yàgg fi loolu te ànd ko wér waaye naka noonu itam lañ koy ñaanalee si Cheikh Ahmadou Mbacke mu yàgg fi loolu te ànd ko wér jëwriñ ñoo ngi lay ziar bu baax di la jox sa wàccuwaay. waaw jëwriñ tur beeg sant bi dañ ko mënoon a xam. waaw kii de Baye Moudou Anne lañ koy wax. Baye Moudou Anne bàyyi ko fan. waaw ñun de ñoo ngi bàyyi ko fii ci Touba. Baye Moudou Anne ñu ñëw ci tool yi nga xam ne que ni mooy ndigal li nga xam ne moom la Serigne Cheikh Mbacke joxe ginnaaw li nga xam ne que ne Serigne Saliou Mbacke nga xam ne moo doonoon waajuram ba nam ko daan joxe mu joxe ko ren nag ñu gis ne ñëpp daan nañ ñëw wuyu si ci boobule woote ban yëgee ngay am loolu. waaw ñun de xanaa li ñu si sant rek mooy sëriñ bi danaan wax naan lu mu fi mën doon nay sell nay rafet waaye nag suñu digganteeg sëriñ bi saa su nekk ci ñun. dañoo war di ko jëfal ba xëy wuy ji te bu ñu leeroon ne saa su nekk bu ñu ko jëfalee fii ba xam ne am nañ ngërëmam defatuñ dara ci àdduna dañoo war a dem wuy ji ndax mbégte mi ñu ànd saa bu ñëwee Xelkom mënuñ koo am suñ kër ndey ak suñ kër bàyyi moo tax saa su nekk bu sëriñ bi wootee rek ñun dañuy dagg yi suñ yitte yëpp bàyyi li ñuy def daal di ñëw nekk fii ba lépp jeex incha allah. ñu doon la ziar bu baax a baax. tur bi nag. Mame Cheikh Ndiaye. Mame Cheikh Ndiaye ñu lay ziar ñëw fekk la fii nga xam ne moo di toolu Xelkom yi ana ban yëg-yëg nga am ci biir liggéey. waaw sant ak bëgg sëñ bi ndax sëñ moom lépp loo ko defal fii ëllëgee da la koy fay waaw moo tax ñi dóor waar bàyyi liggéey ba fee ñëw fii ci liggéey sëñ Saliou. ana fan ngeen bàyyi ko. ñu ngi bàyyi ko Touba. jóge ba Touba ñu gis Touba Xelkom xaw na sori lool waaye nag boobu ba tey ñu ngi leen gis si biir tool yi lépp bi fa mu nekk ak maanaam fi jàgg bi nekk sori na loolu nga ànd ak sa gaay yi nekk si liggéeyam naaj bi lu mu tàng ana loolu maanaam fu mu leen di yóbbu. yëg la sax dégg ma naan gars yi lii may dox nii sëñ bi rek ko man waaye fekkoon sama coobare bopp
yoon wu sori bi du ma ko dox maa ngi wax gars yi sànq na ko lii moom boo liggéey sëñ bi da ngay ànd ak sawarte ak mbégte waaw moom ndax maa doon Baye Fall ma gis Baye Fall yi damay gën a kontaan ànd ak ñoom ci Dóor waar. bu baax a baax di am contentement bu baax. tur beeg sant bi. ñu ngi koy wax Baye Ndiaga Soare dëkk Touba Ndamatou ñi ngi am contentement bu baax a baax ci liggéey Sëñ Saliou bi. Baye Ndiaga nga mel ni que ni booba tey ñu ngi lay gis si liggéey bi nga bàyyi ko ba Touba Ndamatou ak maanaam Touba xaw na ni xaw naa sore xel comme loolu maanaam ñu gis la si liggéey bi mbégte mi gën a yaatu ban yëg-yëg nga am. waaw kontaan rek kontaan bu baax a baax ndax xam nga Sëñ Saliou moom wax na ne si làmmiñu boppam ne tool yi ki fi tegu tànkam rek moo ko jaaxal donc kon bu ñëwee ba fii dañoo war a góorgóorlu lépp lu baax lu ñu si gis rek gën see góorgóorlu bu baax a baax. waaw mboolem képp ku fi teew tamit nga bàyyi caaxaan yi xam ne sëñ bi fii liggéey rek moo ko fi indi woon waaw jaamu yàlla liggéey kon daal ñiy sant mbooloom yëpp di gërëm gaa yu baax yëpp di gërëm aussi seen site bi nga xam ne mooy Guédé TV waaw di ñaan suñu borom mu yokk bu baax a baax waaw ñiy sant bu baax a baax wax dëgg yàlla parce que Xelcom ku gis Xelcom xam ne rek Sëñ Saliou mooy kenn. mel ni naaj bi tàng na lool ñu gis soxna yi ak tout tànk yi ci biir liggéey bi bàyyiwuñu benn yoon waaye tamit suñu yaay yi ak suñu baay yi ci biir liggéey bi bàyyiwuñu benn. fi mu toll si ñoom waaw parce que sëñ bi moom lu ko waaye defar rek mënoo koo fay waaw ndax wax dëgg yàlla ku gis Xelcom ni mu toll ak maanaam waxuma la ñuy ñëw mais ñi am yéene ñëw rek kenn xamul nu mu toll waaw ñi am yéene ñëw kenn xamul nu mu toll kon daal ñuy sant bu baax rek di wax ñi fi ñëw nañ góorgóorlu si lu baax waxtu julli bu mu leen raw parce que sëñ bi lu baax rek moo ko yitteel waaw kon ñuy sant bu baax. maa ngi leen di siyaar bu baax yéen it man Ndoye Gueye laa tudd dëkk Ngaye Mékhé. Ngaye Mékhé sama yaay nga jógee fii ba Ngaye Mékhé doon mag coono boobu noonu nga ñëw fii Xelcom si liggéeyu Serigne Saliou bi xanaa loolu mbégte mu rëy a rëy moo ko waral. kontaante bu rëy a rëy ak liggéeyal ko ba liggéey bi jeex te sooba na nga ni ñoo ngi ci tool yi Serigne Saliou liggéeyal ko taxut a ñàkk liggéeyam luñ ci man dañ ko ciy def. boo nekkee si biir liggéey bi ana lan ngay yëg. li may yëg bari na yëg naa lu bari li ma yëg nii dafa mel ni fii ma toog damaa yokk sama xol sedd na sama xol bi fees na lool de. sama xol fees na tamit ndax lii lu ni mel amul sëñ Touba rek kay waaj. mu mel ni dugub ji fa mu nekk lipp bi sori na lool te yow bàyyi woo ko xale yi benn yoon. mukk ci àdduna xalaatuma ko buñ damaa yanu dem dajale yanu delsi yanu ñëw di tibb di sànni ndax lépp jëmmi sëñ Saliou Mbacké borom Thiel ak borom Lagan. jërëjëf suñu yàlla defal jàmm ba bu déwénee ñu tasa feeg yéen yàlla may leen wér may nu ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf naa tawfeexu sëñ bi rek xam ne sëñ bi kenn du sëñ bi kenn du Serigne Saliou boo ñëwee Xelcom leneen nga yëg lu bokkut ak boo génnee Xelcom bi daa nekk foo xamante ne barab boo xamante ne sëñ bi barab bu yéeme barab bu doy waar ñun fii leen yaroo ba toll nii ñu toll yeewoo koo fii dem Ndakaaru mais chaque liggéey bu jot dañuy bàyyi ko waat foofu ñëw ci liggéey bi. mu mel ni comme fi nga yaroo kon boo ñëwee tey sëñ bi woote nga ñëwaat ci tool yi maanaam la nga doon yëg ba nga nekkee ci daara ji. ba may doog a ñëw ci daara ji loolu laay yëgaat su ma dugaatee ci daara ji. mel ni da ngay soog a ñëwaat bi. waaw déedéet mel ni damay doog a ñëwaat ci daara ji. Serigne Saliou amul morom yal nañu ko yàlla suñu borom yokk leeram tax ñu ci barkeem. kon tool yi des na. tool yi des na waaw des na ca kaw lañ jógee. li des moom bari na. waaw li des moom bari na moom ndax Daaru Salaam instant yi dorogum ñu ngi ci fii jës bu lañ nekk buñ paree Daaru Salaam lañ jëm Daaru Salaam moo nekk ci kanam. kon toolu Daaru Salaam tamit kenn laala ko. non yooyu kenn laala ko ñu ngi ci jës bu. ñu ngi jës bu kon buñ jógee comme Touba Xelcom jeex na nekk jës bu jës bu paree Daaru Salaam lañ jëm. maa ngi lay fay. tur beeg sant bi. tur bi nag Cheikh Diagne la. Cheikh Diagne bàyyi ko fan. bàyyi ko Touba Mbacké. bàyyi ko Touba bàyyi Cheikh Diagne ñu gis nga bàyyi ko Touba doon mag naajalum tànk taaw ñu gis nga nekk si biir liggéey bi ànd koog mag ñi waaye ànd koog ndaw ñi ànd koog soxna yi maanaam loolu di mel ni lépp bi fa mu nekk sori na lool ak jaage bi loolu ana ban yëg-yëg nga si am. yëg-yëg ñi liggéey Serigne Touba yëg-yëg bu ñu ci am rek mooy sawarte ak mbégte te xam ni kenn du Serigne Touba waaye kenn du Cheikh Saliou Mbacké ndax moom dong la ma sa dégg mu ni jox leen ma ndaw yi ma def la Serigne Touba defoon ca mag ña te lii mu sëñ Saliou defar bëgg ñëpp jariñu ki ndax xam ne kenn du ñàqal Serigne Touba di dem feneen kon liggéey bi dañ cee war a gën a góorgóorlu tey ñaanal Cheikh Saliou moom Cheikh Saliou Mbacké mu yàgg fi te ànd ak wér xam ni kenn du ñoom kenn du sëñ Saliou waaw ndax ndaw yi war nañoo gën a sant sëñ Saliou njukkal sëñ Saliou ndax sëñ Saliou dañoo defal lu rëy ndax xam na ni murit mënut a am dara njariñ lu ñàqal Serigne Touba kon moo tax mu ubbi lii teg Xelcom ji
woo fi taalibe yi ñu mën a ñaqal sëñ Touba di jariñu tey ak ëllëg ni ngi ñaan liggéey bi yàlla nañ ko yàgg a teewee maa ngi fi jëkk a teew 1991 lala boobaa léegi yaakaar naa tey mooy ca ngor mu njëkk ba booba yaakaar naa ca ngor moome tey ku fi dugg tey ak tey ji nga xam ne kenn du Cheikh Saliou Mbacké kon mu mel ni 1991 ba 2005 waaw wuute na lu bëri waaw fekk naa ci lu bëri kenn du sëñ Saliou kon daal liggéey bi wuute na am nag yokku te incha allah kanam rek lay jëm ndax yoonu murid moom amul tànki gannaaw tànki kanam rek la am na sëñ Tuubaa waxoon sama tay ju ne dana gàccal sama démb xanaa kay li may soññiwaat mooy taalibe yi nañ xam ne sëñ bu ñu waxee ndigal mooy liggéey bii nañ bàyyi gerte sëñ bi ñu wat ndax bu kenn ku nekk demoon ci gerte ga di wat yaakaar naa bu yàggee daañu yóbbu lu bëri te murid ndigal la war a jëfe loolu mbir yi sëñ bi dañ ko war a waggar gën koo yokk waaye waruñu koy wàññi te ndigal li mooy dikk wi ci liggéey bi jàpp ci liggéey bi góorgóorlu ci liggéey bi mën a egg waaye nekk ci tool yi di gerte ci gerte gi di jël di wataka kii du dëgg du yoon gub yi itam képp ko jël di ko yóbbu sa kër defoo ndigal mooy sëñ bi dafa joxe ndigal ne nañ ko liggéeyal ci toolam bii defal ko jaagam bii ba lépp pare na mu yemb lépp set sell bu mën ñoo ñaanal waaye sëñ bi joxul ndigal nag kenn na dem ci gerte gi di wat di jël di yóbbu wala di ko ci dugub ji tibb di yóbbu maa ngi leen sant di leen gërëm seen taxawaay rafet na seen télé bii nag yàlla na ko si Guédé TV yàlla na ko suñu borom ful ci barkeb Sëriñ Mbacké Bousso waaw ngeen jëm ci kanam na nga yoonu murid di avancé yàlla ngeen ko avancé barke Seexul Xadim kontaan naa suñu xol seet dañu jërë ngeen jëf